كاشف الباس عن فيضة قدم أبي العباس à travers internet ngeen mën ko am partout dans le monde. baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ziara suñu mbokk mu baax mi di Alassane Gassama di ko ñaanal yàlla gudd fan wér yàlla yokk ci zaare ci baatin barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñaanal ko lépp loo xamante ne rek bëgg-bëggam la rek ci sëriñ bi Maulana Baye Ousmane yàlla jotali ko ko nga xamante ne moom am na responsabilité bu rëy bi nga xamante ne daf koy jouer ci rôle bu am solo bu muy jouer ci miftaaxul wusul ila hadrati rasul nga xamante ne effectivement moom mooy président bi te gis nañ depuis bi nga xamante ne moom moo jiite miftaaxul wusul ila hadrati rasul gis nañ ay jéego yum ci def gis nañ ci njàmbarteem tey moom la ñu bëggoon a dalal mu présenté ñu boppam wax ñu moom mooy kan su ko defee ñu mën a dugal suñuy question aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Ousmane ñu ngi sant yàlla di junni ci yonent sallallahu alayhi wa sallam di gërëm yonent bi di gërëm Cheikh Ahmad Tidiane di gërëm Maulana Cheikh Ibrahim di gërëm suñu Baye ruuxu Maulana Baye Ousmane Dieng di wax ne Baye Ousmane yal na fi yàgg te wér man la ñuy wax Thierno Alassane Gassama maa ngi dëkk Kaolack ci wetu Baye Ousmane maa ngi tarbiya depuis 2001 Baye Ousmane moo ma tarbiya man maay président miftaaxul usul ila hadrati rasul al ousmaniyou depuis ba ma tarbiya ba léegi ba ma ko defee daf ne woon kii kenn du ko dindi man ak ñeneen moo xam ne kenn du leen dindi fekk man sama accord àndu ci loolu moo tax nag ñu xar suñu tànku tubéy parce que dañoo nekkoon ay nit ñoo xam ne ñi nekkaloon gënuñ leen ëppuñ leen xam-xam ëppuñ leen yar waaye li sëriñ bi gis ba wax loolu moom moo ko xam te it looloo tax ñuy décarcassé wu lépp loo xam ne rek mën nañ ko ci xadara bi ñu ñaan mbokku taalibe yi dimbale nañ ci loolu li tax ñu ciy dimbale mooy parce que njiit mën nañu wax ne njiit dafa jiitu rek waaye ñim jiital ñoo ko jiital ba tax na liggéey bi du moom kenn lépp lu mu sumb daf ci war a ànd ak mbooloo mi nag ba Baye Ousmane di def loolu boobu xadara saara rek la woon waaye mbir mi mu yokk na yokk boo xam ne dem ba nekk fédération partout dans le monde nit ñi ñu ngi fay jóge di xidmaal Baye Ousmane moo tax na li ñuy woote chaque fois nit ñi dañuy wax ne Al Ousmane yi waroon na dépassé fii waaye mbirum yàlla moo demee noonu tepp moo gën yu réet am ñoo xam ne seen biir dafay ñëw rek jëf ca kaw waaye du yàgg dara nga gisaat ko mu nekk ci suuf waaye ni ñuy def petit à petit l'oiseau faisceau nii moom mooy tax mbir mi dem tam maa ngi wax nag ñëpp ñu jàpp ci miftaaxul usul ila hadrati rasul parce que xadara la boo xam ne ci xadara Cheikh Ibrahim boo xam ne exemple la fekkee ne borom xam-xam la am na ci macha allah am nañ ñoo xam ne am nañ ay yeneen ijaaza yoo xam ne bokkut ak sax ak maarifatu billaay wala loolu kon nag na ñëpp jàpp xam ne mbir mi dañ war a propulsé wu il est temps 95 la Baye Ousmane tarbiya am ijaaza mais boobu ba léegi mu ngi bëgg a yàgg li tax nag mbooloo mi mel nii dañu war a gën a suudewu nga xam ne lépp luñ bëgg buñ ne 1 million lañ soxla dans 2 heures de temps ñu mën ko dajale buñ ne 1 milliard lañ soxla dans une semaine dans un mois ñu dajale ko ñun instant bi war nañoo nekk toll foo xam ne waratuñoo luye ji dara parce que location pertement la rek investissement boo xam ne amul aboutissement da nga koy investir jox ko nit moom mu réaliser ko mais ñun amuñ ci benn arrangement boo xoolee suñ gàmmu yëpp loolu moo ñu koy ñun li ñu am si alal buñ ko boole woon jënd ko matériel dooro sos suñ gàmmu yi wallaay kon kenn duñu kon sore nañ fi bu yàgg a yàgg waaye ñu ngi bëgg gàmmu bëgg a waajur yi nga defal leen yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne dafay kii te jamono ji demeewul noonu liggéey yi demeewul noonu boo tax ñun jàppalantee dërëm yi ñuy laaj wala ñaar dërëm yi ñuy laaj bu ñu ko boolee barki Baye Niass mun nañu taxawal liñ bëgg wallaay lazim man dama na déwén incha allah bala suñu gàmmu gi
balaa moo ñëw nañ am suñ sonorisation instant bi maa ngi laajte benn sonorisation 6 millions 500 lañ ma ci wax mu ngi Dakar mais maa ngi bëgg a gis gars yi pour ñu collecter ne serait-ce bu dee benn somme sax ñu dugal ko après au fur et à mesure ñuy fay ñu dox ci. man daal Ousmaniyou mooy sama vie man nee naa ñëpp mbokk taalibe bi ku ci nar a am tolof mën naa sëgg nga jàll nga ma nekk sa tremplin nga jàll man ma des parce que liñ ma sas yombul mais tamit nit ñi il faut ñu jàpp ci parce que defuma ko sama bopp Baye Ousmane mi ko def moom moo xam ni tax mu def ko heure bu jotee pour mu dindi ko jox ko keneen parce que saxuma fi je ne suis pas éternel keneen day ñëwaat mais nag bëgg naa li suñ mission bi mu nekk mission boo xam ne ku ñëw it da ngay ñëw rek tegaat yeneen brique pour mu gën a dem ci kanam loolu daal moo nekk loo xam ne maa ngi ko doon wax si. sëriñ bi dafa am wax bu am solo bi nga xamante ne danga ko wax muy luñ ma sas diis na te ku nekk war nga cee jàpp tey su fekkoon ne tey da ngay digal mbokku taalibe yi lan nga leen digal parce que miftaaxul wusul ila hadratul rasul bépp branche la ci biir branche yi wala moom moo nekk tey xoox bi nga xamante ne wala graine boo xamante ne moom moo ji fàcc indi kaasful albas bi nii tey jii nii yàlla dogal na ngeen ñëw ci seen kii ci seen gàmm bi njiit li di Maulana Baye Demba Sy ñu koy ñaanal yàlla de passage su fekkoon ne tey lan da ngay conseiller mbokku taalibe yi ngir ñu jàppale xadara bi ba nga xamante ne dina mën a roogalaat ci yeneen xadara yu ndaw yi yow en tant que président parce que yow yaay président fédération bi yëpp fédération miftaaxul wusul ila xadrati rasul nga xamante ne pàcc la tey jii nii Kashful Albas génn ci tey lan nga doon conseiller taalibe yëpp pour ñu mën a jàpp ci évolution boobu noonu pour mu mën a am benn aboutissement boo xamante ne aboutissement bu positif lay doon. waaw di waxaat rek ne comme ni ma ko waxee woon rek al Ousmaniyou daayira la woon rek nekkoon Saara léegi muy dem di am ay cellules ay xadara bañ taxaw léegi xadara yooyu ak cellules yooyu nañ taxaw ba pare ba nga xam ne man li may bañ mooy taalibe bu saaw taalibe boo xam ne newul fenn mu ne al Ousmaniyou laa bokk di mbubboo Baye Ousmane te newul ci benn xadara wala benn cellule kooku ku neex a këf lay doon dèjà ñooñu nañ leen copté ba pare ñu nekk recensé leen ñu dugg ci xadara yeeg cellules yi bu ko defee organisation bu ñuy def keroog lancé naa benn kii ci suñu groupe bi muy dayatul fadli may leen cellules yi ak xadara yi président yi mu ko dem nañ may envoyé seen numéro président yi comme ça ma créé benn groupe WhatsApp comme ça ñu mun ci concerté wu parce que booy xool chaque année damay dox cotisation mensuelle mais du mujj fenn nit ñi duñ ko def damay dem ba banque xool compte ba la fa nekkoon moo fay des ñun gàmmu Baye Ousmane rek mooy activité pour kii bi fédération bi or que c'est pas ça fédération bi dafa war a dund comme ni cellules yi dundee cellules macha allah mu ngi dund mais nag fédération bi lañ dundalul moo tax ma ne ñun tànnuñ suñ bopp pour nekk Kaolack buñ nekkuñ Kaolack tamit pour lu neex waa Kaolack rek dañ fi nekk pour ñëpp man su ma sañoon du mën nekk si benn cellule parce que aw ma droit ne fii ñeel fii laa far wala fii laa far xam nga mais yàlla moo def ni il faut nga bokk fa fenn pour nga xam ne di nga mën a motiver tamit ñeneen ñi motivation li may lancer rek mooy ñun ñëpp ñu booloo déggal muxadam yi parce que muxadam bu ci nekk jaar nga kër Baye Ousmane boo fa jaarul sa muxadam jaar na fa comme Baye Ousmane Baye Demba muxadam am yëpp buñ fa jaarul ñoom Baye Bàcc ñoom ñëpp xam nañ mais ñi fa jaarul war nañ xam ne lii nii la demee buñ xoolee si Baye Demba rek dañ am repère ñeneen tamit de la même chose buñ ko defee suñ fédération dina dem fédération yi ansaaru diina yooyu ñuy wax yëpp gënuñu kii mais dañu ëpp Pastef parce que ñoom nag dañoo dégg ndigal mais suñ fédération suñu kii bi dafay demee sañ-sañ ku nekk bëgg a demee sa kii or que il faut mu am ndigal am hiérarchie comme ni ñu toppee Baye Ousmane noonu la ñu war a toppee tamit bureau bi parce que defuñ loo xam ne suñ propre gré la bu ma amoon barki Baye Niass su ma amoon li may xalaat yi man maa koy def te boobaa dinañ xam ne barki Baye Niass lii man sama mbir la. macha allah sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax ci interview bi ak sa temps bi nga xamante ne moom lañ dagg di la ñaanal yàlla sa bëgg-bëgg ak sa mébét ci al Ousmaniyou yal na yàlla mottali ko wa ma zalika ala allah bi azizi asalaamaaleykum wa rahmatullah qadr wa miqdaar al azim كاشف الألباس عن فيضة قتم أبي العباس
à travers internet ngeen mën ko am partout dans le monde. Allahumma salli ala